Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi nga xamne dañuy tuddo ahlu sunna ñen ci ñoom wax deug yalla dañuy yaq deru diine bu baax daal te sunna andul ak iñaan te daf melni nga xawa iñaan amna ko naan bayilo mom lo yaram lo gim sant man lo ni ñoy samay serigne duma bëgg dara sik ci waye nak ndeke dafa bëgg nek ko xam ci li lo ni raxaso nga xane raxaso nañ ca ba set ca wicc mom mu naan ko mom dégg naa ko muy déglu muy wax wenn audio woo xam si ma ngi koy adressé waa ahlu sunna naan leen gis ngeen maladie yi nga xam ne ñaar fukki maladie ak juróom-ñett ñu def ci xaalis di ko jébbal koo xam ne nangam ak nangam di gaaral daal sama tontu ci moom nag du mën a neex moom ndax dama di donga boo xam ni kawewuma daraja moo tax képp koo xam ne kilifa nga ci man du ma la bëgg a dégtal wax ji mooy boo yemee fii ma yem ci vidéo bi rek bul déglu li ci topp mooy demal ndax li ci topp lépp mooy le Gambien bi waxoon ba muy tontu Maxtaar Sarr rek ne ko sama wax ak yow tey du neex waaye bàyyiloo mii nag sama wax ak moom tey jii du xaw a neex du neex léegi nag ci biir loolu bëgg ma génn kilifa boole ko xam ne sama kilifa nga waa ngay ko am sañ-sañ ci man demal bañ a déglu vidéo bi mooy demal boo taxawee fii robbal ga dem ndax damaa fas yéene ñu teel ma sama place ñu teel ma sama place ci taalibe gi yëpp ma dem fekki ko duma fa yàgg nag duma fa yàgg ma dem fekki ko tuuti rek daal dikkaat léegi nag nañ déglu moom li mu wax ci milliards yi ñu jox sëñ Muntaxa nañ déglu li mu ci wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki ahlu sunna wal jamaa ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam maa ngi jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo Oustaz Moussa Fall. Oustaz Moussa Fall vidéo bii nga dugal xam nga vidéo bi aw saaga la ci képp kuy ab Sénégal aw saaga la ci képp kuy ab Sénégal parce que Sénégal buñ ko dee foyee xaalis nii te du am benn investigation lii mooy xam le ne ay nit dëkkewuñ ci réew mi ay nit dëkkewuñ ci réew mi ay mala ñoo dëkk ci réew mi ay mala neexu la dégg de mais mooy dëgg parce que lii nii amul benn réew boo xam ne nii lii nii walaa bal na fa lii nii amul benn réew boo xam ne nii réew mu nite lañ moo xam ne walaa bal na fa lii saaga intelligence sénégalais yëpp la ñëpp tout le monde y a pas d'exception nous sommes tous à coupables ñun ñëpp ay coupables la parce que lii nii maanaam nan la ko nit mën a seetaane ba pare di ko rafetlu maanaam ñi jàpp ne lii am réew la loolu moom nit ñu nite ñaar fukki walis ak juróom-ñett defe naa yoo xam ne yëpp xaalis la def 2 milliards et quelque ci réew moo xam ne bu ñu añee du ñu reer réew moo xam ne amuñu hôpital yu baax réew moo xam ne amuñu télé yu baax réew moo xam ne amuñu lu ndox mu baax réew moo xam ne ndox mu naqari la ñuy naan ay seen moyen de transport ay charrette mbaam la ak ay charrette fas ñu dafa yëkkati xaalis bu toll nii di ko jox kenn nit koo xam ne nii amul benn entreprise bu mu taxawal ci réew mi te lépp lu premier lépp lu ci mas a jaar maanaam nii rek la demee maanaam ñu coow ko lekk ko mu jeex nee naa leen am na koo xam ne nii maanaam di ko jéem a satisfaire mooy ba yow kay da ngaa bëgg a toroxal réew mi waaye xam nga ne mënoo koo satisfaire parce que koo xam ne nii dund gu yaay pii lay dund te amul benn métier amul benn qualification mais kooku ku ko jéem a satisfaire maanaam yow da ngaa bëgg a toroxal réew mi lii nag mooy xam ne li may wax rek réew mi ku leen wax ne leen dana dox da leen di nax bàyyi leen caaxaan yi réew mi képp ku bëgg a tedd goo xam ne nii da nga xam ne yow mii doomu aadama nga te boo amee sa xaalis di nga ko mën a jënd da nga ci mën a jënd li nga bëgg te kenn du la fooyee kenn te boo feebaree ñu faj la maanaam da ngay génn Sénégal man la woon Sénégal encouragé wu ma kenn pour mu topp parce que xam naa ne réew mu bala puy de la réew moo xam ne nii ku fi nekk maanaam loo ñu gisagul ci torox jàppale dañ ko gis parce que système bi nekk jàpp otage réew mi maanaam gisaguma lu leen di tàggalee otage boobu système bi nekk jàpp otage réew mi man gisaguma lu leen di tàggalee seen otage gi ñu leen jàpp gisaguma ko bis moo ko gisee nag danaa ko wax waaye gisaguma ko de wallahi asim wasalaam. waaw dégg ngeen wax ji da cee gaara laale nag kilifa lislaam goo xam ne dañoo jaayanteeg moom muy zul amri di ko islam fonk nga xam ni am na daraja ju tolloog su atte woon nit tey yoo xam si sax la mu def sariya da ko war a rey zul amri atte ko ba noppi nii baal na ko
su boobaa jullit bu ko rey yow jullit bu rey waajam ni baal na ko yow la ñuy rey su atte woon ko njaalo ba noppi jéggal ko ni du ko dóor su boobaa kenn du ko dóor kooku mooy zul amri ku am kattan la Sëñ Muntaxa mi lu weesu loolu zul amri la ku nu jaayanteel kilifteefam ci biir murid yi amul fu mu yem mu woo leen ci yàlla ñu wuy ci nga saboote loola wax ni du dara ba noppi tuumaal kilifa gi wala yooyu dama ko dul mën a muñ nag du ma ko mën a muñee noonu te am fu ma mën a waxee moo tax nag damay delluwaat ci li Sëñ Moussa Diop Kokki waxoon rek léegi nag bàyyi loo du ma fi mën a nekk di jaar ci loo gi di wax dara loo xam si du noonu moo tax bàyyi fi mu toll nii maa ngi lay santalee maanaam loogee nga xam ne ndox lay firi maanaam sant ko pour l'instant nii nga xam ne su ma nee bàyyi loo waxuma loo gi nga xam ne dañ koy bindeeg lawxu waaye loo gi nga xam ne maanaam ndox lay dellu ndox nag moom ndox mu set am na bu potable am na bu mënta naan am ndox mu bon am na baal ma jox la loo rek yam foofu léegi nag si Moussa Diop Kokki dafa waxoon ne amoon na xeetu yarin woo xam ne dañ koy yar jigéen ju demagul kër ngir di ko jàngal ni ñuy muñee ab sëy ni ñuy toggeek ni ñuy toogeek ni ñuy waxeek ni ñuy aborder ay sujet xeetu yarin woowu nag daana yóbbu jigéen ba ci àll ba teg ko ci lal di ko jàngal maanaam lalu kii di ko jàngal waaw léegi nag xeetu yar boobu téegal lañ ko tuddee moo tax nag ku nu gis ñaare ñu jigéen juñ ko mas a defal su boobaa ay doomam dañuy yaru ndax dañuy xam ni yar nañu seen yaay waaye su dee nag yow bàyyi ku mel ne yow mii nag fi ndolu li nit ñi laaj mooy ndax téegal nañu sa ndey yar googu téegal la tudd léegi nag yow ndax téegal nañu sa ndeyam déet ndax su doon téegal nañ sa ndey doo waxee nii su dee nag nee nga ma waaw jot nañ koo yar sa ndey téegal nañ sa ndey noonu kon war nañ koo téegalaat war nañoo téegalaat sa ndey ngir yow doo waxee ni ngay waxee Sëñ Muntaxa moo man sa baay man sa maam yàlla gis na fi sa maam yëpp dénku ci kenn diine nga naan ahlu sunna da nga xam sax fan la xomb li féete bay mën a tabbi ci ab néegam xool bu bon iñaan suñ nga waxoon ni isil xasuuda laysa santifaa'i bi fadli man aasara bintifaa'i wala yasurruhu madal azmani siwa halaakihi bila tawaani aasana allahu min alxasuudi wa kulla mubghidin wa si juxuudi suñ bay doon ñaan lu mel noonu yàlla nañ ci yàlla musal iñaan ndax salawaatullahi wa salaamu alayhi dafa wax ni day lekk jëf ju baax moom iñaan comme ni sawara di lekkee mat nit ku yëkkati alal di ko def ci yoonu yàlla ak li yàlla wax joxe ci yoonu yàlla ni mel ci alquran masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba nit jël alalam joxe ko ci yoonu yàlla alal ju toll noonu ku koy joxe mooy yaa moom sa bakkan nangam taan yow loolu ku la waxoon ni la joxe ko buñ la forcé nga génn ci lislaam fi mu ne ñu baree bari ci yéen dañuy làqatoo ponki lislaam yi rek waaye joxe alal leen te mun leen a joxe alal moo tax dara lu ngeen sumb luy àgg amul da ngeen di naxante rek ko taxaw di nosal baat te fekk bi muy laaj xaalis wéefam xaalis a ngi ci Orange Money xaalis a ngi ci waaye joxe ngeen xamul joxe moom borom xol bu gëm a ko man ci la ñuy xàmmee naafeq yi bi fi yonent sallallahu alayhi wasallam jugee ñu bari ci jullit ñu ko toppoon joxe lañ gën a bañ azaka lañu téye ba tax Abubakar Siddiq xeex ak ñoom léegi nag sa wax ji moom du waxi dara xam nga waxi xamadi képp la léegi nag bi mag ñi daan léebal dañuy léeb naan doomi mbëtt ma ni ko nangam doomi golo ga ni ko nangam doomi mbaam ba ni ko nangam wala doomi bukki ba ni ko nangam léegi nag suñ ñëwee ci loolu nga xam ne dañuy misaal wax ju nekk ak bàyyi ma ju ko doon wax yow sa wax ji mooy waxi doomi xaj wax naa fee doomi bukki doomi kii léegi nag doomi xaj nag juy wax nag mooy sa wax ji nag xam nga nag wala am nit ñi tuubaal ba si te fekk man misaal yi may joxe dama ko delloo ci léeb doom waaye man moo tax ma wax ni mboolem sama kilifa gu ma woo dinaa xam ne jëfewoo digal ndax yow seetaan nga lii te waroo ko woon a seetaan waaw kon daal ñaari laa ci jàngat wax joo xam ni waxi koo xam ni téegaluñ dayam
wala bu dee téegal nañ ko jar nañu téegalaan ndeyam muy ñaari téegal bu dee ci wàllu waxeenu rab yi ak yooyu waxe doomi xaj dëgg la suñ mu doxaa du sa morom baax na